responsable politique Mboudaye tay ku fi ñu xamne Mboudaye moko mom ma and ci nak ak ndaw yi nek sama ginaaw te ku ñew Mboudaye nak xamne tay lepp leer na bi ci top moy ñi di football ak ñi leen di supporter ak ñi ñew tay xam ngeen ne kep ko am licence amna carte d'identité motax ma ciukundiku jëm ci nawetan bi ak ndaw ñi nga xamne tay dañu nek Mboudaye ndax ñi ñek fi ñepp di football kenn ku ne am nga carte d'identité sa carte d'identité man mako mo man Ibra Mbacké parce que fi ci Mboudaye tay man xamna ne Mboudaye man lañu andal tay dina and ak wa Mboudaye jappale président de la république dernière marab amina taftaw président de la république am ndam fi ci djourbel mais am ndamit ci ginnaw soné su Mboudaye bi nga xamne tay man ñom la andal te ñom lay jappale te inshallah rabbi dan ma jappale pour président am ndam kon ma ngi nuyu ñepp di sante ñepp di gëreum presse bi di gëreum sama andandoy di gëreum sama staff yi ma andal di gëreum sama responsable no famille di len wax ne tay en tout cas nañ fexé ba président de la république am ndam ndax Ibra Mbacké ku xam Mboudaye Ibra Mbacké kat AIC yi nek fi di football ni ñoy AIC yi nga xamne ñoma wër mais and ci ak soné ce Mboudaye ma tay ma len di jox AIC bu nit naal jox père mayo ak bal ak 25000 lolu mom ma len ko jappalé mais damay continuer nak ak ñom ci newétal parce que kuma xam xam ne ñi ñi ci équipe bi ñeneen ñaari ki may seen président deug la motax na ma bëgg ñom ñi équipe yi nga xam ne ñoo nekk fi ñu bokk nday bokk bay parce que sorenté wul te ñoy dem stade équipe bu ci génn yalla def yeen équipe tok yeen équipe ñoo jappalé ko ñu gagner man ma nekkat seen président and ak ñom motax tay indil na leen ay maye maye bu ne 16 maye la dina la jox bal jox la 21 pour continuer and ak ñom jappalé leen ci li dess ci newétane inshallah jere gi duggoon nañ ci cadeau bokk nday bokk bay pour fassiyé na jappalé président dara man Ibra Mbacké dina japp ci sonesse bi nga xamné ni ko xamné sonesse bi tay mom moy avenir ëlëk motax ma jëm ci sama campagne bi pour jëm ci sonesse pour président dara Aminta Tall bimu départé Dakar ba bimu ñëw Djourbel ñu nga coordonné bimu ñëwé Fat Diagne la papam gañu won téewul bi nga xamné ni parénu ci dëj bi donte dëj la man yobbu na keur Fat Diagne dajalé fa Tafa Gueye dajalé fa Njabot gi ak Seyr Diop ak ñun ñëpp ñu waxtaan pour président am ndam fi ci Djourbel non fess nañ parce que tay campagne bi du télé du radio du discours du réunion li moy campagne dugg ci base bi wax ak nit ñi sét ndaw ñi ñu te ñun ñi nga xamne woor na ñun affaire bu ndé daanu ndaw ñi mo nara daanel ñun ñu dem dugg ci ndaw ñi waxtaan ak ñom pour ñiapale président de la République man fi ci Mboudaye ci kër gu mag man assuré na né man te fi may wax ak yow dina continuer ndax bu mo jëgë ma nga jëm kër no kenn kanji ci khalif bi ak ci baye dara ak kër seigne mor mbaye sepp waxtaan ak serigne pour djourbel ndam am